ismullahil azam ba Cheikh Ahmed Tijani taxawale zawiyam ba moom la taxawale zawiyam bi te cheikh dafa waxoon ni alsalaatu fi zawiya maqbulatun qatan mu ni sama zawiya bi ku ci julli ak nooy ci jullee ñu nangu ko Seydi El Hadji Malick ñaan ni wa kullu ma lahu min alzawaya alxaqaha allahu bi dil mazaya mu ni kon nag zawiya bu cheikh am rek yal na ko yàlla yéege ci zawiya cheikh ba ku ci julli yàlla nangu ko ba mu ko ñaanee Serigne Babacar Sy ni ko du ñaan nangu na ba noppi kon du ñaan nangu na ba noppi ba tax na zawiya bi ku fi julli as-salaatu fi zawiya maqbulatun qatan ku fi julli yàlla dina ko nangu ak noo jullee nag te maa ngi fàttaliku benn at Seydi Tayib ñëw fi keroog fii ci zawiya bi alxaaji Saïd Noor Serigne Babacar Sy sama baay alxaaji Mansour ak sëtu Cheikh Mouhamadul Ghali ñoo fi daje keroog ba ñuy waxtaan ba tàkkusaan jot ñu ni tàkkusaan de jot na Seydi Tayib ni zawiya bi de Cheikh Ahmed Tijani ngi fi Mouhamadul Ghali ngi fi ndax sëtu ma nga fa woon keroog alxaaji Omarul Fuutiyoo ngi fi Cheikh alxaaji Malick ngi fi mu ni ñeenti ñi ne ku ci jiite baax na Sëriñ Babacar ni ko yaay sunu gan di sunu doomu sëriñ kon yaa war a jiite ba mu jiitee ba àggal mu ni càllale kër Cheikh Ahmed Tijani benn cat laa ngi fii ci zawiya bi benn cat laa nga ca zawiya Cheikh ba ca Fass mu ni kon yéen waa Ndakaaru ku fi man di jullee say farata juróom na nga ko def ku ko mënul semaine bu ne na nga fi jullee benn yoon ku ko mënul weer wu ne na nga fi jullee benn yoon moom Seydi Tayib moo wax de ku ko mënul at mu dee na nga fi jullee benn yoon ku ko mënul ci sa dund na nga fi jullee benn yoon loolu nag moo waral sëriñ bii ñëw ziar si leen ndokkeel jaal leen d'abord suñu góor gu tedd gi ñu bokkoon nun ñépp te mi ngi fii toog da ngeen ko gis waaye mi ngi toog mu ñëw jaal leen ko masawu leen ko ziar leen julee ndoog yéen tisbaar barkeelu ci bàyyi leen ak seen liggéey muy liggéey boo xam ne tabarakallahu ni mu doon doxe rek lay doxe bi Cheikh El Hadji Malick nekkee moo ko géré woon bi mu fi jógee Serigne Babacar Sy géré ko su masaan nekk Dakar xadaratul jumaati bu nekk fii la koy def su xadaratul jumaati mu génn ànd suñu papa El Hadj Abdoul Aziz ak mag ñu baax ñooñu ñoo koy escorté ba mu yegg si def xadaratul jumaati bu noppee dem lu fi xewit mu wax ca lay xalaatam lu mu d'accordul mu ni d'accordu ci noonu la géré woon zawiya bi maa ngi am ñaari lettre dox ma yoo xam ni ñaari lettre boo xam ni
parce que lettre yi mu bind yëpp def nañ ko benn téere mu nekk ni mu ni warada fi jawabin lahu ala ahli zawiyati bi Dakar ma yali mu ni wasala ilayna rasulukum wa naibukum wa maahu kitaabukum amma algalatu walxata'u fa saamaxnaakum bihi qaala taala walkaadimina algayda walcaafina an innaas wa amma amru alimamati fi naibi aljadid faqulu lahu natlubu minhu an yatruka alimamata li anna dar almafasidi awla min jalbi almasalih fa wiqayatu alirdi walbadan bi tarki sunnati wajibatun fi ddin mu ni fatruku zawiyata ala ma kanat alayhi fi zamani alxaaji Malik radiyallahu taala anhu wa inna amra zawaya munkadirun walkadru la budda min tasfiyatihi wala yaliqu bina an naskuta an amrin ma yufsidu shay'an fi zawaya fakunu ala balin fi dalik luñ ca jukkee mu ni seen yonent ñëw na ak ki leen représenté indi seen lettre mu ni faute bi ngeen defoon ak erreur bi jéggal naa leen ko ndax yàlla nee na ñii nëbbu seen mer te bañ ko waree feeñal ak ñiy jéggale buñ leen tooñee mu ni mbiru imaama gi nag ci seen naib bu bees bi na ngeen ko wax mu bàyyi ngir jañ yàqu-yàqu moo gën bi ji intérêt mu ni te ñoŋal sa der ak sa yaram ci te bàyyi sunna waajibatun fi diini mu ni kon na ngeen bàyyi zawiya bi ca na mu nekkoon ca jamono Seydil Hadji Malick mu ni na ngeen xam ne mbiru zawaaya yi dafa nëx te lu nëx dañ koy teeyal te du yàllu ci man noppi ci menn mbir moo xam ne dafay yàq jàkk yi xam leen loolu bi ci des mu ni leen seen lettre jekk si na ci man di sàkku ndigal pour bind lettre chambre de commerce bu Dakar mais loolu ngeen di sàkku du sama xalaat te itam du lu ma tànn dëgg sama tontu ak sama ndigal mooy bu leen bind te bu leen wax ak ñoom ci loolu mu ne leen fot bu jëkk bi ngeen jëkk a def ci bind nguur gi di sàkku ci moom dara ngir ñàkk xam sama siyaasa ak ñoom bëgguma ngeen dolli ci dara te maa ngi muslu ngeen dolli ci dara te maa ngi leen di xamal ne que jullit deesul matt baaraam ñaar yoon ci pax kon moo ko tey mu ni kon maa ngi leen di li war mooy bu nu dugal suñu bopp ci kanu alkande gannaaw bañ ci yàlla musale mu ni li war gépp war mooy nu gàttañ lu ci sàkku dara ci ñoom luy niru ndimmal loolu defuñu ko ngir suñu bopp mais dañ ko def ngir suñu sëriñ Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy ngir daana sàmmonteeg tubaab yi daana wëndeelanteeg ñoom daana wut lu leen neex waaye ci beneen buntu nag budul sàkku ci ñoom dara mu ni mosu leen teg dara mosu leen a yenn lu ñu attanul mosu leen a ñaan dara rawatina lu jëm ci zawiya wala juma mu ni la ca seen loxo ya mosul yuqamti ku jëm ca diiru dundam mun leen tëkkat maa moom dafay roy ilimaanam wasalaam muy ñaari lettre am na yeneen mat na fukki lettre wala ñaar fukk sax yëpp mu bind ko ci zawiya bi pour di leen jàjj ak di leen digal di wax nañu defe nii nañu defe naa nañu moytu ndangam bu ñu def nii mag ñi di ñëw mu di leen wax déet defe leen ko nii def leen naa ilimaan dina nekk nii deme leen nii deme leen naa